waye lan la baye wax de nga fa tasmihanna lahum fa fi kaham effacer len lolu ñu def parce que ci yow lañ jeex ci yow lañ jëm yow yalla donc faw serigne bi aussi mu nek ko xamne kuy lay bir la talib lu mu am jafé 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 wala connerie bu mu meuna def aussi war nga ko meuna accueillir nga defar ko dalal ko won ko li du yoon bu baax bi fi la nga xex ak mom ba meuna genn ci lolu deng mu nek itam kamil ani ku mat ci xam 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 irfan nak mu ne ñew ci xam xam ma'rifatu billahi nga xam mbolem lo xamne dañ koy dox ci lenn ci seyir wala ummatu seyir deng lolu nak don nañ jamono jo xamantene amna ñuy weddi lolu amul seyir amul ginaaw bi nga fannaaw ci yalla rek jeex na waye dede lolu bay waxuko parce que bay wax na ci kassitu ziyar bay di wax ne man sama ñeel benu seyir xaw wax na ne xawma nu cheikh tidiane ma nek sama seyir kon seyir amna ku doxul seyru nak man da ngay wax ne man doxuma seyru waye ñi doxle seyru bi wax ne seyru amna war nga len nangul ne liñu wax amna yow ya xamu xam xam te lool boko wé dem delul ci sirul akbar bu bay tam fekk ni bay di tassé hadrati ak asmaaw yak marati bi ci di wilaya serigne bi kon war na nek kamilul irfan ya nga deg man na nek aussi ci côté shariatu islamia mu nek ku mat ku jang xam xam shariatu ku ci xam donte geejju ci aussi mais mu xam ci lo xamantene mu ngi ci jubanti talibi ci len ci lo xamantene yu harami de nga dañ koy moytu yu ñu bëgg yi yu dagani ñu koy def yu ñu sopp yi ñu koy def yu ñu sibi mu man ko moytu ak ñu demé non man du baati ak makruhati ak bañ mu jéxé lool moy rulu ki nga xamantene kamila irfan la way na nek imama njit njit aussi dafa am ak comportement njit waxtu nek fexel ba li ngay téré nit ñi nang ci jitu lolu moy imam bo xamantene imam salih la imam bu sel bu baax fexel ba lepp lu ñuy li nga wax nit ñi nang ci jitu waye waxtu bu nek yow yaangi wax nit ñi te yow li nga wax gëmo ci dara do ko def lolu bo waxe imam ba do imam yaangi deg mom la mohammed busiri nan ma ngi lay diggal lu baax waye man duma ko jëfé lolu mu ngi melni dundu sondel rek lolu baaxut deg benen bi imam salihan après koku bo gisé critère yoy ci mom lan la bay wax maliku nafsaka jeubal ko sa bop yaangi deg bo gisé critère yoy kon indil na le critère serigne nu serigne bi wara mel bay mu ne maliku nafsak jeub ko sa bop fala tu dabbir bu ko won ginnaw ben yoon yaangi deg legui nak kun ka maytin mo ci teggu dawa man takbiri du non su fekke ne baye wax na la mel ni new ci li la meuna def lo xam nga new man ta def dara new mom dañ koy def lo kon fofu nak ngay gis li yamar di poser ci question bobu ndax serigne bi bour la yow ngay dat wala serigne bi mom ab sang la nga war ko top wala serigne bi lan la dedet yow ya nangou ne man baxuma dama bëgg bax moy new bi dafa dé mom kat dafa tilim dañ ko wara sang du tam nak fañ koy raxasal na wax ne rek man ku de la sobe la dañ ma wara sang ba ma set ñu jébal ma sama borom légui na dégg lu ñakoy sang comme malade bu ñew ci kanam médecin li la bolé ak médecin bi moy maladie médecin bi momut la jamo médecin bi way li leen bolé moy maladie té so demu ci médecin bi maladie bi réy la médecin bi su lu timé mëna faj maladie bi faju la aussi nga dé té momit dañ ko ci laaj kon da nga gis ni médecin bi amna hak ci yow waye talib bi aussi amna hak ci médecin bi légui nak talib bi lan moy devoir am su boba na ñew ci médecin bi ne ko li moy sama fièvre mu jébal ko bokkum nak xam nga dëw ya wax médecin bi fi nga may piquer du ya wax médecin bi dang may perfuser du ya wax médecin bi dang may opérer dul sa yoon nekk ci yow jébal nga sa bop médecin dëgg lu nak médecin mom mo xam naka la lay défé légui nak fofu nga gisé talib bi ak kan moy talib ak kudu talib té lolu dinañ ci aksi ci li nga don wax sank ndax talib bi dina dem ba yagg ma dem dag mu ñëwaat wala amna talib bo xamantene ma dem day dag continuellement yaangi deg wax di lolu yépp dafa am ci charte digënté sëriñ ak talib légui nak seydi mishiri momu dafa wax ne bokku na ci li nga xamantene charte la ci digënté talib ak sëriñ moy wala dañ koy téré kon ci digënté talib ak sëriñ moy serigne bu ñew ci mom manana nga koy imposer dara talibé du ñew ci serigne am imposer ko dara masalan nga ñew serigne bi ne ko jébal na la son bok wa ci condition nak
moy na am xaliss ci condition na am auto ci condition na am keur ci condition na nek ku dem aljana ci condition na nga tegal lolu serigne bi lolu dañ koy téré ci yoonu soufi lolu soufiane ki tudde al ighrar ighrar moy ngal serigne bi ci dara nga ne ko dang may defal nangam lolu dañ ko téré bo ñewé ci serigne bi ci yalla nga jëm yalla nga soxla gëm nga ne yalla serigne bi tam serigne la bu jégué yalla bo ñewé jébal ko sa bop boko jébalé sa bop nak bu ko wax nak fi nga may jaaralé wala fi nga may awalé lool mom talibi du ko def ya nga dégg benen bi moy al i'tirar i'tirar moy lan moy ngay garal sa serigne garal bi won wala ngay dengi ci sa serigne ngay wéddi sa serigne lool da fay am amna talibi bo xamné da fay wéddi serignam zahiriyan comme batiniyan parce que batiniyam au fond ci xolam bu serigne bi waxé du gëm serigne bi da fay dengi ci serigne bi lool moy i'tirar mana nga won ginnaw sa serigne lool nak motax mu ne bil qalbi wal lisani mo xam ci xol wala ci lamine sa serigne nga won ko ginnaw mo xam ci xol wala ci lamine lool dañ ko téré dalé bu koy def da ngay dagga mata bo deg no baye di wax ne wala tukhalifu wala bana fasadu ray bul wutek serigne bi donte gis nga ci mom sax mbon gi baye namut ne serigne bi dafa wara bon dedet mais so gisé sax ci serigne bi ne serigne bi li mu def ni dafa baxu dafa bon yow bu mutax nga bako parce que li ko topé mu ngi ci ginaaw mbon te yalla nga ko topé yalla nek na bon amut bax amut yalla tib ci bopam amal lu bon amal lu bax kon li nga andi serigne bi mo ngi ci ginnaw mbon ak mbax deug de motax ñu ne al i'tirad bil qalbi wal lisan lolu warta nek digënté serigne ak talibé talibé bi warta won ginnaw serignam ci xol même ci lamé masala am ngeen dajé ci serigne bi wax na ba nopi yow bo genn na way serigne bi mom est ce li wax ni lolu lu mëna nek la serigne mom est ce li serigne bi du gar na ci ay problème nga commencé lolu dañ ko téré ci yoonu soufi té lolu bari na ci talibé dé sama masi yépp ci lañ nek motax bari na talibé yo xamantene ñu dagg lañ xana yërmane yalla ñëwaat rek jokkat leen waye ci lañu yag lolu yépp dañ ko téré ci surtout ci suñu tariqa bi benen bi moy ngay saboter sa serigne ci feñu wayo bashir yeto moy kazazatul murid min zuhuri bashir ci sheikh yow ngay saboter sa serigne ngir feñu wayo bashir yeto mana adam yeto xam nga serigne bi nit la lolu yag na len ko fi wax ne la len muqaddam bi bul malaka malaka lu nit nga muqaddam bi bul yalla yalla lu nit nga li nit ñi di bëgg mom ngay bëgg bëgg nga kër bëgg nga auto bëgg nga jigen ju rafet bëgg nga mbum rafet bëgg nga dal yu rafet yoy bëgg nga xaaliss yoy yëpp bëgg nga ko amma nak so bëgge nek fi di serigne lu wone ne yow ab malaka nga soxla wo yéré soxla wo auto soxla wo nangam ëlëk dooru mën na li ci bét nga am problème yaa ngi dégg parce que mën nga lu bal auto jambour wala nga lu bal xaalissu jambour wala ñu denk la xaalissu jambour soxla ñu fekkal ba nga wut noko def légui nak natt fekkale ci fayma sama xaaliss comme niñ poñé won yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam ci mbéd bi fayma sama bor su boba su fekkone né yoonentou bi jangalu talibé mi haqiqatan bashiriyatu nit su boba rek dañuy am problème parce que sayyidna omar dafa wax né xaar ma reuy dagg bop yéfer bi ki di poñé yoonentou bi yalla bi ci mbéd bi way nan la ko yoonentou bi wax soy atté néma bu may fay soy atté néma nay fay bor waye ki may fayé ko aussi né kon nay fayé ko bu rafet ya nga deg wax ni lolu yeb dafa bok serigne dafa wara jangal talibé bi dundu nit ki ya nga deg wax ni lolu kenn ku nek war na ci baye xel parce que amana ëlëk te yow yamar xam nga ci ben dara parce que mus nga ma netali ben qissa ci ben serigne bo xamantene daf la waxon wutal ma ni du non waye serigne bi nim dikke ci yow xeyna ak yow ni ko don xare bokut parce que dafa dikke ci yow ci merok jëngal la sol té yow xam nga ni koku serigne deug la wali yi la te doom wali la mais bimu ñëwé ci yow mu ngi son jëngalam exi ak am lu mu andal légui nak ki nga xamantene mom moko warona jox neeg bi mu la jamar wa yow ana serigne bi mo do wax mu ne ko wa légui ñu mu jup ñew fa dafa yeb ya suma jumu ci wax baab yaakaara non la démé won
légui yamar manuko expliquer nako serigne bangi ni parce que koku man ta comprendre serigne wara mana sol djengal wara am yum andal wara wut nek am fum fat yaangi deg wax di lolu il faut nga xam wilaya bobu non pour nga mana comprendre ba seriyetu nit ak lenn ci wilaya amna wali yalla yo xamantene ay malagitu na la ñom seen yon nekku ci dara mën nañ def lu len neex nga yaakaane seen wilaya nekku fa fekk wilaya ba nga fa boko dougalé sa loxo nga la légui nak li la koy xamal moy yow nga xolé sen bashariyatu bi nga xol nité gimnité ak lam def nga koy saboté par exemple man da xalé bu digeen leung ko fi ni jaar ni non serigne bi non non c'est pas la peine quoi xolé serigne bu ton ni ak li la yaaka yeb nga da xalé bu digeen na attends lolu dañ ko wara téré talib bi fam comprendre serigne bi nit la mais du suñu fi itam nak serigne bi nga dem wuti xalé bu jigen bo xamné daganou ci yow nga and ak mom ci mbeddi di ko leung lool dañ ko téré ci serigne bi deng mais li tax ñuy wax moy serigne bi am nga soxna bul complexe leungal sa soxna ngeen jaar ci mbeddi mi di dakanté di rawanté di defanté yeen ni parce que yonentou def nako ak anchetou yonentou botna anchetou ci mbeddi mi bay xana lool bo dajew nak mom di nga jombi te yonentou mom mo gëna nek ñepp arifuna billahi gën leen xam yalla pourtant dundona yoyu dund motax bayil xel ci serigne bi ngay xol ga koy togné wala nga koy saboté ci bashirieto deng de mune lutax bokku na ci aussi suqutu hurmati min alqalb nga danel sa hormay serigne ci sa xol lu yef mune dinañ ko firi nga danel sa hormay serigne ci sa xol sa serigne dang ko wara hormal ci sa xol zahiriyan ak ci baat da nga wara hormal sa serigne benen bi mune fa amal aghra mune garal yi nak yi nga xamne dañ ko téré talib bu nek buñ ko jëflanté ak sëriñam garal bi moy nga ñëw na sëriñ bi dal man dama am concours may def place sangam la bëgg sëriñ bi ñaanal ma sëriñ bi ñaanal la té lolu jotut soti nga wéddi sëriñ bi lolu mom moy al aghra lu dañ ko téré bu xolé fofu sëriñ bi motax mune fa amal aghra sawa'un kana dunyawiyya aw ukhrawiyya mune garali mo xam bu adina la wala bu alakhira bu adina moy soxla adina nga ñu wax ko serigne bi bu alakhira moy soxla alakhira ragal nga serigne bi man dama wara ragal na ma dem safara dama bëggon nga kër ma dem aljana lo dañ ko téré ya nga déggé yoy yépp dunay nga yi wo wala bu ukhra wi dañ ko téré ci tarib bi motam mune wa dalika mune naka lolu anna shaykha la yushabu illa lillahi azza wa jalla na nga xamne serigne duñ andé ak mom luddut ngir yalla serigne lolou lañu andé ak mom ngir yalla so noppé nak gis sa digënté ak sa serigne yalla na nga ba yaangi dégg gis nga dag dag bi nga doon wax sank mawla chairman sank dé mune al inqita'u laysa min al mumiddi walakin min al mustamiddi mune dag jogé ko wut ci ki teub ci ki teub mune way ci ki ñuy teub lay joge ko dag su amé rek talib bi mo dag waye duut serigne bi du dag kete talib moy dag bopam moy defal ko dagge lolu nak boko bëggé jang moy courant coupé nañ ma courant tax na nga né courant yépp coupé né dedet yow ya yow lañ coupé courant parce que nit la charte won ak fayam facture mom nga defal mo dañu dag sa courant mais téré wut fil bi mom waxtu nek mu ngi joxe bokoy laal rek xam nga ne mom mu ngi jox courant donc lolu la cheikh na radiyallahu anhu bu wara jangal ko xam ne kon deug deug talib bi buy deug ci yow lay joge ko waye dul serigne bi serigne bi waxtu nek ma dem mu ngi dem muy bu yebo nga jege ko nak bu yebo nga sori ko parce que cheikhani lolu la wax cheikhani dafa wax ne ma du cheikhi silku karaba yastari min ba'idin aw min qarib ma du serigne mu ne mu ngi melni fil courant ku sori ak ku jege mo yam ci mom fo meuna nek nak ci kaw souf meuna du serigne bi meuna ag ci yow deng nga wax ni motax mu ne na ngeen xamne and ak serigne ngir yalla rek la deng nga la li sheyin mu ne lolu nak dafa am ci ñaari mbir lim nam ci ñaari mbir yoy moy sohbatu moy ando mu ne amma boy ando ak serigne nga da ngay ando ak mom ngir mengu ak mom ngir yalla moy ci nga wax ne ki ni wali yalla ki may andal wali yalla la nga top rek top ko rek ngir yalla yaangi deg mune ma ngi and ak serigne bi ngir yalla joté ci mom itam
wilaya ci yalla comme ni ngay jëlé sa pot ndox nga xep ci safara xam nga safara ci da fay walu ndox mi tangor parce que ando giñ ando ñom ñaar yëm itam bo and ak serigne bi lolu ngay sentu ci mom wilaya am teub ci yow ba nga nek wali ko mom deug lolu nak motam mu ne ci sirru bobu ci le yonnati bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne li yalla do wax ci hadithul qudsi wa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi kep ko xamne nono nga sama waliyu de nga man nga declarer guerre xam nga lolu yalla wax nako ku nono sama waliyu rek man nga declarer guerre yonnati sallallahu alayhi wasallam mu ne wala muhammad bin mushrim mu ne so beugé lem wax ci mu ne jappale itam ne kep ko xamantene comme da nga nono wali bi rek yalla mbugal la ci lolu nonu kon so xaritu ak wali bi itam yalla dina la xaritu ak yow ci lolu nonu te yalla bu xaritu ak yow rek wala la ay jikko deng motax wali bi nga ne ndax bour la bo demé ci seydi dusouki yakarna dusouki la imam dusouki xawma ci seri ken la ci ñom ñaar dafa wax ne suñ mana wali yalla bi suñ uñu ci won deug deug maqama mu ne jaamu yalla moy gën nga jaamu wali yalla mana jaamu wali yalla moy gën nga jaamu yalla mana suñ uñu ci won haqiqatu wali bi mu ne nga jaamu wali bi moy gën nga jaamu yalla est xam nga lolu moy lan hmm parce que wali bi nekut yalla mo nek waxna len ne waliyullahi ñaari turu yalla la wali turu yalla la allah turu yalla legi ana nit ki ci ñaar yoyu so so waxe dembasi waliyullahi la wali turu yalla la kon man nekatuma dembasi wali yalla ko mom allah turu yalla la kon nekatuma dembasi allah yalla ko mom legi nak ana dembasi fofu su baba delul ci li yalla waxon wali bi iza ahbabtuhu kuntuhu suma ko beugé rek dama koy don wali bi mom nakala def ba yalla beug ko parce que dafa beug yonentou mom dafa jaar ci buntu yonentou yalla beug ko qul in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni su fekke ne beug ngeen yalla yonentou yalla daf ko wax ne waxal sa gaay su beug suñu ma beugé nañ la top yow muhammad ma beug len kon lutax ñu top muhammad parce que yalla lañ soxla te kenn mënu ñu jox yalla nak ku dul yonent yalla sallallahu alayhi wasallam kon legui lan moy su fekke ne yow li nga topi muhammad ñor na la legui yow est ce do nek jamu muhammad ha dama deglu ci waxtan cheikh abdul baqi suñu serigne ci suñu gamu fi la won bi baye di dem fele dakar mu jaar jaay côté tataguin fi amna muqaddam baye bu fa nekkon waxtu julli bu fa fekkan baye rek baye da fay wacc fofu lay julle di fa fekke muqaddamam bobu mom baye ba muy julli baye nako damay wañi xam nga julli kuy tukki da ngay wañi ñaar rak ngay ki bam dess timis baye nako damay wañi mëna baye waaw kon cela veut dire baye su sul mere rek mom dafa wara continue mom mu agale jullem biñ julle ñaar rak baye sul mere rek baye mu nga and ak misri sul mere rek mom itam mëna assalamu alaykum bay da ko yow mané damay wañi damay tukki do continuer sa julli mané ko li sax bu ko defé yow ya tax ñaari rakay sax bu ko defé yow ya tax est ce que dénga wax di mune misri dafa contane ba yëkëti ñaar témir may mu xadam bi waw ko xamne dafa wax serignam suma jaamo yalla sax yow ya tax mu koy defé koku no lool légui loko bo xamam digëndam ak serignam du amul qualificatif mëno ko qualifier talib su dëggo ci serignam mëno wax né bour la ak dak mëno wax né jaam la ak nanam mëno ko qualifier parce que li leen bolé mo gëna for yoy nga yaakar yaa nga dégg xam nga lu tax li leen bolé yalla mo leen bolé yow xam nga bindo sa bop du dëgg gëm nga né sa roho bi yalla ko yor gëm nga né yalla mo lay ray té gëm nga né sa buntu bobu ci yalla sa sëriñ la est ce que yow waro gëm né kon sama sëriñ mo may ray la talib bay bi waxon bay nako diw bay nit ñi ngay ray moy sayyid lamin mar mu nga dekkon ci kafrin ben way la gis mu saga bay waxo yu doy war ci bay mu nako wer bi su la fi fekke dewen ma taxaw fi nga taxaw
ma saga sama sëri ndeke waji wër wi ak jant bi mom moy wëram ba jant bi di so ak ba auto bi diko yanu muy faatu ben yoon amna ñu wax ne bir bu metti mom mako ré de toute façon déna dégg bim ñëwé julli ci mom sëriñ bobu muqaddam ba bobu lamine ma bay dam nako diiw ba nit ñi ngay ray dit lu wax ji di lu ko bay wax diiw ba nit ñi ngay ray mu ne bay diiw waju ju nonu lim wax sama waji ba taxam mu dé yow ko waxon sa waji nga tukil adil kon koku yow lamine mar mo mënon naka nga mëna qualifier mbeugelam ak bay amna ko xamne tane bo xamne su fekkone la ñuy xass bay demba dafa yok xasta bi du défendre jamais dafa yok xasta bi xay serigne bi dé mu ngi non rek nangam ak nangam dafa yok xasta bi jamais mu défendre ko té lolu dafa haram ci soufi parce que soufi anke bi dañ lay wax né bo amul hadiya bo jox ci serigne boy dem ci yoon bi nga gis ku ton ci serigne xéxal ak mom fu tékul sa mom xéx ak mom ba nopi nga né xéx bi def nako hadiya sama serigne dañu wax né yow ak yëkëti alalam jox sa serigne yene yam kep ci yalla lek suba ba lo def sa serigne bi suba ba est ce koku nawle la dede parce xex bi yow mën na li ci rey kon sa bakkan bi joxe nga ko lolou la baye wax ne ba'u nufusa thamma wal amwala kan mu'minina habaza ahwala ñi nga xamne ñu jand ak man jant nañ ak man sen bakkan yi sen bakkan lañ joxe benen bi sayyidina ababakrin bu ma xon yonentu bu dugg ci xuntu mi jotté bayil ma dugg bu dé jotté man ma dé yam nga continuer parce que dunduma upp njariñ sama dundu ah ko xamné nang nga joxé sa bakkan ngir sobe yonent ko est ce xarito la ak afru sang ak yoy nonu dédé dafa dépasser fofu non motax talibé bu deug la wax ak serignam do dafa dépasser ak afru yoy nonu motax bo démé ci Abdou Aziz Adabari marocain la won dafa wax ni so bëggé jëriñu ci sa serign da ngay reuy adina bi nga sang leen julé leen nga gassul leen deng de parce que waxtu wu nek amna lu taxaw sa kanam dila saboter sa serigne pour rek décourager sa serigne yow nak so ñaké fay da ñu lay saboter sa serigne dila xassal sa serigne nga and ak ñooñu nonu mais yow ya deggul ya nek deug deug talibé lool motax nañ bayyi xel motax mu ne képp ko xamné xaritou nga ak wali yalla itam na nga xamné xaritou nga ak yalla te yalla dina la jox wilaya deng nga wax parce que heferi ful la bobu lañ amon diñu jamu banti ak yoy nonu ñu laaj len yalla ñu ne yalla mo bind asamani mo bind soufi mo bind yoy nonu fo len fekk ñom heferi fu ñen laaj yalla xam nañ ne yalla amna waye ñom dañu gëmut ne yoonent yalla muhammad mo len ko mëna won mata ñu wuti ay bant ay leket ay soow ak yoy diko jam mais biñu laaj lu tax ngeen di jamu banti dañ wax ni wa ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa ñun jamuñ banti yi dañ leen top ngir kuñu jégeel ci yalla ñom deug yalla lañ bëggoon waaw su yéter bi amé ful la tolni mu samp bant diko jamu ngir jégee yalla wa yow mi and ak nit nak ci nit yalla wax na né moy sama khalifa ci ko suuf sa pass pass bu degeere di nga am lu upp yow la nga jotto lool nak moy wilaya parce que mu ngi dess ci yow rek nak té lool lañu baye wax ni bi qadri ma tuhibbu waxu baye bobu ñu bari ñu ko ciari te déggu ko ba légui kenn no bëggé lool ci yow la dess kon sa mbëggel gi ci yow la dess rek waxtu wo gisé serigne bi nak bandi la da fay agresser da fay nangu xaalisu jambori lool fofu na serigne fa la né parce que serigne bi gis nga ndox xam nga ndox amul couleur foko duggal rek mu jël couleur bi non le wilaya mel motax mu ne na nga xamne wali bobu nga gis mu doy la nga tan ko nga japp ci mom nga ne wali wi la mu ne lolu nak hadha huwa sirrul akbar al jazib lil muridin ila hadratil lahi ta'ala mu ne lolu moy sirru bu mag bi nga xamantene mom moy jazbu muridi moy talibi yi jeme len ci pe yalla bi legi mu ngi dess ci yow rek num la doye parce que su la doyut mëno jëru ci lo xamantene du la ben mu tek ci ne wala amru sani mana ñaara lu mbir mi an ya'lama anna ash-shaykh min abid al-hadrat da nga wara xamne serigne bi jaama pe yalla bi la yow talibi bi
xamal ne sëriñ bi jaama pay yàlla bi la wa ya'lamu ma yajibu li hadratin min al adabi sëriñ bi itam moo xam lan mooy li war ci ay teggin ci pay bi loolu sëriñ bi rek moo ko xam sëriñ bi moo xam tegginu pay bi gis nga moo tax bàyyi lu mu ñu njëkk a bindal ruuhul adab tegginu pay bi ruuhul tegginu pay bi moo tax boo xoolee gis nga ruuhul adab bàyyi leen ci xel bu baax te ngeen góorgóorlu ngeen jàng ko lépp li ci bàyyi bind taalibe bu ci jàdd rek day gis résultat li tax bàyyi bindal la lii ku mën a doon dégg nga mu ne sëriñ bi itam moo xam wa ma yufsidul mar'a fiha min al awtaari wal arabi mu ne sëriñ bi moo xam li yàq doomu aadama ci biir pays boobu noonu ci ay njuumte ci ay tolof yoo xamante ne yaa ngi koy def loolu sëriñ bi moom moo ko xam yaa ngi dégg waaye day gis taalib boo xamante ne sëriñ bi dina ko tere tur dina ko tere naan dina ko tere yenn yi tere ko yeneen ak yeneen mais day gis jamais mu comprendre sëriñ bi du dégg sëriñ bi xëy na nag bakkan d' abord moom la jiital te bakkan bu ko taalib bi jiitalee yow nekkoo ci ilahiyatu loolu moom dañ koo dàq ci yoonu suuf yi bakkan bokk ci parce que bokk na ci seen devise rey leen seen bakkan yi rey leen seen bakkan yi moo tax imaamul junay di doon wax ne te sa wuuf mooy nga rey yàlla rey la ci sa bopp lu mu ko waxee wax ji bu ma ko mënee fàttali an yumitika al haqa anka wa yuhyika bihi nga rey maanaam yàlla nga rey maanaam yàlla rey la ci sa bopp mu ne te sa wuuf mooy yàlla rey la ci sa bopp waaye mu dundal la ci boppam mooy loolu mooy tasawuf yàlla na la rey ci sa bopp yow gis nga fi mu lay joxoñ yàlla na la rey ci sa bopp waaye mu dundal la ci boppam xam nga yàlla boo dundee ci moom loolu lañ tuddee xayaatu abadia dund bu dul jeex la c' est la vie éternelle moo dund ak yàlla waaye nag su la reyee ci sa bopp mooy am na fooy fekk yàlla yow parce que inni aqrab min hablil warid maa la gën a jege sa bumu xol bi kon léegi lu tax nga nar ko war nga nar a wuti feneen ci dem ci gox yi ci fu nekk bu fi am fusikuma fa laa toog si ru moo tax ñu bàyyi xel war a bàyyi xel ci loolu noonu beneen bi mu ne fa idaa alima hada yasxabu li yadullahu ala llahi su fekkee ne nag taalibe bi xam na loolu dafa war a ñëw ànd ak sëriñ bi ngir sëriñ bi tegtal ko jëm ci yàlla parce que yow boo ñëwee ne man damaa feebar sama bopp bi day metti sama biir bi day metti sama nangam day metti mais yow su fekkoon ne mën nga bindal ay médicament sa bopp kon doo ñëw ci médecin bi mais boo ñëwee ci médecin bi moo lay bindal nag ordonnance ne la jëmal pharmacie nga jël médicament bi jël médicament bi jël médicament bi boo ko jël la nga gis ci saasi feebar bi day lu tax parce que moom moo xam médicament yi gën yow mi xamul médicament yi buñ la bayee nga dem ca pharmacie ba da nga fay jël médicament boo xam ne boo koy naan nga yem fa parce que xamoo pays bi dégg nga wax ji kon foofu moo tax kenn ku nekk nga war a wut kuy dellu ci yàlla mu nekk sa imam te loolu la alquran di wax ne wattabiu sabila man anaba ilayhi topp leen yoonu kooku dellu ci man parce que moo lay tegtal yoon bi mu ne bu fekkee ne gis nga loolu nag ci sëriñ bi mu jegeel la yàlla mu ne nag wa soxbatu fi hazayni amrayni mu ne na nga xam ne àndoo ci ñaar yi la nekk la xayra du leneen mu ne wa man saxiba li xayrihima xasira dunia wal axira képp ko ànd ak sëriñ ci leneen lu dut ñaar yii perte nga àdd nga àddina ak alaxira yàlla nañ ci yàlla musal moo tax sëriñ bi wax tout nekk yàlla lañ ko àndooyee moo tax àndoo boobu àndoo dëgg rek la war a doon warta mën a am tricherie